fi ñu toll nii ñu ngi taxaw ak honorable député Soxna Anta Dieng mooy député département bu Nioro ñu ngi bëgg waxtaan ak moom ci teewaayam ci gàmmu gi soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. ñu ngi bëggoon xam sa teewaay fii ci bisu gàmmu Sangam 2026. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi sonn teew si gàmmu Sine Baye Alaaji Abi Touré waaw Alaaji Ousmane Touré mu nekk Sine Baye ju baax am taxawaay bu rafet ndax moom gox bi rek moo ko ñor te man xam naa si dara ndax ñun yàlla dafa def dañuy dem si moom xam ne ku bàyyi gox bi xel la te jàpp ne 30 ans amuñ député kon moom lu ko war defetam mooy suñu defet kon daf ñuy jàppale ba lépp luñ ci bëgg yàlla def ko léegi rek laa koy wax loolu nee naa ko ñun dafa am loo xam ne moo ñu tax a jóg lu ñu tax a jóg mooy askan bi te yow nga am si taxawaay bu mat sëkk ñu lay remercier bu baax xam ne lépp lu ñuy mbébét ay projet mu ngi ñëw te dama lay ma ne ko damay rek seedeel nit ñi ne na say ñaan bokk na si kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. honorable bëggoon nañu xam en tant que membre assemblée nationale député yaa représenté département bi ci wàllu diine ban taxawaay la ci député yi am ci côté goxu Saloum bi nga xam ne goxu diine la dégg naa sax say intervention ensemble yaa ngi ko doon wax procédure yaa ngi ciy continuer wala déet. waaw maa ngi ciy continuer ndax tam lu may wax ne nit doo nampuloo gal ndax ñun dañ juddoo fi yaroo fi ndax lu may wax dafa am ñu jàngi woon waaye man si kër gi laa nekkoon kon xam naa te suñ parents yi lu may wax lu ñu doon ñaax si diine lañ ñu doon ñaax daal te si lañ judd si lañ yaru yàlla def nag bis bi paa bi dafa am luñ bokk ak sama papa ndax sama papa maam Alaaji Ousmane mooy sëriñam te moom it maam Alaaji Ousmane mooy sëriñam kon dañu am lu ñu liyee maam Alaaji Ousmane ñoom ñu jokk si Baye Niass kon mbir mi benn la kon man depuis daaw lañ ma laaj daara yu nekk ci département bi yëpp moo tax ma ne daara yi ëpp na junne daara ma yóbbu ko ministère de la famille pour luñ leen jàppale ndax temps yi ñu ngi def ay enquête ci ni koy waxee kii Nioro inspection bu Nioro ñu ngi dem si mairie di def ay enquête te xam naa si bu baax da laajoon naa mairie mujj ma dem si inspection ñu jox ma luñ ma jox man na junne daara ma jox ko may mun a jee pour jàppandal ndax daara yi gis naa dañ leen defara ay fuur am na ay ndimbal yu bari yoo xam ne si daara yi lay jëm ñuy temps yi ñu ngi ñëw di recenser at daara yi di xool xam naa lañ leen joxoon ak leneen yokku na ci wala leneen pour lépp pour daara yi la ndax am nañ pas-pas ñoom si daara yi nguur gi dafa ñëw pour dimbale daara te laajoon nañ ma ko ma jël ko si inspecteur bu Nioro yóbbul leen ko kon ñoom su amee lu fi ñëw si daara yi ñun am nañ si taxawaay ndax daara kese moo ñu ñor. D'accord. Merci beaucoup honorable député Ndeye Anta Dieng ñu ngi lay sant la gërëm di wax ne waxtaan bi dinañ continuer ci yeneen point mais lii mu ngi concerné sa délégation bi nga ñëwee ci gàmmu gi buñ dellu si waatee dinañ yaatal ci yeneen point yi jaajëf merci beaucoup sama fii mu ngi lay gërëm ak sa délégation. waaw maa ngi lay sant kii maire Binta la moom moo dëkk Poste Garib yore massification départementale bu Nioro ndax ba ñu monté bureau département bi maa ngi mooma àndoon tan njëmbat ak Diarra Gueye moom mu jiite massification département kon ñun dañ fa taxawal gox bi taxawal fi département Nioro waaye moom dafa taxaw si rôle yi département Nioro kon jigéeni département bi yëpp la fi teewal maa ngi moom ñoo yem di ñaanal suñ njiiti réew bi yàlla sàmm leen di ñaanal suñ kilifa parti bi yàlla aar ko sàmm ko ba jox ko réew mi 2029 man loolu rek laay wër. amiin Ablaye Ndiaye ci délégation bi la Pastef Sangat. waaw Ablaye Ndiaye bi nga xam ne ni moo yore cellule bu Sangat bu may ñëw coordinateur dafa am cellule ñu jógee Nioro war fii ñëw ma oo ko dem si guddi wax ko mu ne daa am cellule tey tam c'est la même chose léegi c'est la o maire Binta kii oo naa ko jotuma ko Maram Cissé
Ablaye Ndiaye ndegam moo jiite cellule bu Sangam sañu ma dugg Sangam te waxuma ko loolu moo tax ñu ànd si délégation bi ñëw ànd ak sama mag njànko moo indi woon ma ñëw fekk fi ñoom Mamadou Diop ñoom Maram Cissé ñëpp waaw baax na nekk na si jàmm. D'accord, merci beaucoup honorable député Sokhna Anta Dieng.